أعوذ بالله من الشeytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci seen bu am solo bi di The Grand Secret wolof di seen bi nga xam ne da leen indil ay njariñ yu am solo yoo xam ne xamu leen ko woon mu leen koy indil benn par benn ngir ngeen man di ko defal seen bopp ñu ngi leen di wax de asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokki la ko jaajëfal mboolem mbokk yi di bàyyi xel fu mën a ne mbokk yi tey dañoo fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu ama am solo di secret bu ñuy wax wooj waaye di secret wooj bu yéeme di secret wooj nag buñ ko déggut baatu wolof la mooy koo xam ne dafa am soxna mu fay wala koo xamante ni dafa réer te xamul fu ne wala koo xam ne dafa dem ñu bëgg mu di kat bi boo ko defee incha allah rabbi dina di kat ci ni mu gën a gaawe waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gul ci vidéo bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629 238 629 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ. kon mbokk yi secret bi nga xam ne moom la leen indil tey ci lañ fas yéene ñëw waaye bala ñu si ñëw ñuy fàttali mbokk yi faral di laaj garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono ji ñu wax ak yéen garab yi am na képp ku si itoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yooyu waaye ñu wax leen tuuti rek ci njariñul garab gi di musxam dafay yokk kàttan bu baax garab gii di musxam dafay yokk maniyu garab gii di musxam dafay dundal walax njaan képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter incha allah rabbi di nga ci jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi secret bii ñu leen indil tey secret wooj la nii nga ko gisee nii lañ koy binde am na nag benn aaya bu ci nekk aaya bu ñu wax yaa bunayya innaha in taku misqaala habatin min ardatin fatakun fi saxrati aw fi samawati aw fil ardi yaati biha allah muy du doy waar xëy na deesul mën a joxe lépp ngir fii dafa publier ba ëpp waaye mbokk yi nga xam ne yittewoo nañ ko dëgg-dëgg mën nañu contacter ci numéro boobu ci whatsapp bi incha allah rabbi dinañ leen ko baaxee waaye secret la boo xam ne képp koo xam ne def nga ko fu mu mën di dem di ñëw ci nam gën a gaawee xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.